Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. waaye nag dama bëgg taxaw ci honorable député Cheikh Seck waaw dama bëgg honorable Cheikh Seck ba ma ñëwee cëpp assemblée juróom laa njëkk añi ndax man damay joxe cër dafa honorable de man xaw ma fi dara yaay sama mag yaa may tete yaa may won yoon ma nekk ci bureau mu won ma yoon wi jàppale ma tete ma ba ñuy mujjee ci assemblée bureau laa mujjee kon kookee tey kon kooku tey alors léegi nag ñu jàll ci discours bi guddul discours bi bu leen koy guddal bu leen dugg ci ay détails ndax élection yi coordinateur yi maa ngi leen di sant bu baax moo xam maa yi ma sëy Alaaji Jaañ ak Modou Gueye Badiane Ndiaye ak ñoom Tekula ak Aliou Tine Cheikh Anta ak tay bu coy bëggal ko teera kon coordinateur yi dama bëgg ngeen jël seen responsabilité tey ku xool Sall danaan gañe nañu ba pare waaye nag bu ñu naaw tey njaarim gépp a nekk fii tey fii Cuune new Como new ku amul mbooloo new yéen ñi kenn ku nekk gëm naa ne mën na wataloo ñaar fukki waaye nag nañu liggéey ci terrain ndax terrain bi mooy tax ñu gañe communication bi nag jaru ko ndax man tey su ma nekkee maire lépp lu ma mës a xeex ba ci parc d'attraction bii fii xale yi di foye xeex tali xeex lu bëree bëri tey jii su ma ko amee ba mën koo def c'est parce que day doon ànd ak état nit ñi nag lu ñu mën a wax amul problème mën ngeen ko weranteeg ñoom comme mën ngeen leen ko bàyyi waaye kenn ku nekk nga xam ni Mboudaay ba dispensaire ba kër Sey May ba marché bu ndaw ba kër Massar ba temps de course ay tali lañ fi def te amul tool lu ko jële kër Baye Laye Gaye lu ko jële kër Baye Laye Gaye ba kër Cheikh xam nañ ay tali lañ def bu demoon marché bi nga jóg bu Massar na taw bu nawet jotee jigéen ñi ay mbuus lañ naan sol yaa ngi di yëg seen tànk te loolu amatu fa hôtel bii ñuy tabax ami fóor tribunal bii lu ma xate tàng gis ngeen fi tribunal bees tax kon nag buy ne njaarim dara soppeeku fi loolu amul problème ka ko wax naka engagé loolu nag buñ ko mënee danoo gëmoon sañu bopp yàlla dimbali ñu nekk mouvement gagné parti au pouvoir mu ooñu ñu négocier ci lañu jote am nañu am lépp ñun nag nuñ ko yàgg di waxe rek ñu leen gëmaat suñu bopp te tey su ma nekkee maire dew ma assemblée nationale fa ñu séddale kuddu ya di sa séddale xaalis yi di ca séddale yëpp man fan laay dem kon yéen Diourbel su ngeen ma defee maire di ngeen ma jóob assemblée nationale na ma leen doon xeexale maag Cheikh Seck ñu kon de ko di leen ko xeexal ba lépp lu ñu amutoon ñu am ko fi li ñu doon xeex mu ñëw njaareem ndax njaareem dafa tardé te buñ ko xeexalu du avancé kon nag ma leen xamal lu bari kenn ku nekk na woteel ku mu xam mais ñun candidat Malick Fall foog naa de li ñu seq nit ñi jàmm la taalibe yi sax xam nañu
waaye candidat bi nga xam ni ñenn ñi xamuñu leen mënuñu leen xam fu ñu dëkk mënuñoo xam dara ngeen bëgg leen jël assemblée nationale waa Njaaréem duñ ko nangu waa Njaaréem duñ ko nangu waa Njaaréem duñ ko nangu kon man mii maa fi nekk doon dem assemblée nationale doon seen maire doon seen député sol sama turu cara di wax ci Njaaréem waa kër Sëñ Bassirou di kontaan kon nag dama leen di laaj borom turu cara bi da ngeen bëgg mu dem ou da ngeen bëgg mu toog turu cara na dem baa mu toog turu cara na dem kon nag yàlla dem kon li mu leen di wax nag moo am léegi nag damaa bëgg ngeen dugg ci kër par kër meeting yi moom du am solo kenn ku nekk na dugg ci koñam dugg ci këram ngeen leeral nit ñi ni Malick Fall ci wàllu boppam musa fee yàq dara musa lekk bàyyi kenn daa mën si xeexal Njaaréem ànd ko ñu ko àndal lu ngeen xewle Malick Fall bokk na ko biir kon nag bu leen bàyyi nit jóge yeneen oto yi bees ñëw fan yi da ngeen gis ay oto yi bees tax dëkkuñu fi ay deekaalani di wër waaye bu dimanche jotee ca ngoon oto yëpp la ñibbi waat Dakar te ñoon nag buñ ñibbee maag yéen ñoo fiy des ndax ñu fi ñu dëkk kon nag dama leen di ñaan yéen waa Thierno Kagne dugg leen kër par kër wax ak nit ñi dem ci marché bi yee nit ñi kër gu mag ngeen dem waxtaan ak nit ñi kër Cheikh ngeen dem waxtaan ak nit ñi waa Cheikh Anta ngeen dem waxtaan ak nit ñi xam nañu comprendre nañu li fi jaaroon ngelaw la rek waaye ñun ñi ñoo fi nekk yéen a fi nekk yéen jaareen su ko defee de yàlla mën nañu may ndam ndax tey ji ku xool salle bi xam ne gañe nañu ba pare ndax tey lii ngeen fi dajale tey ay nit lañu xam kenn fayu leen kenn joxu leen dara ñoo paasal seen bopp ñëw gëm Njaaréem kon nag li ma leen di wax ku ñu naagu tey lañu commencé nañu monter comité électoral de quartier yi feeg ñetti fan na waa kër gu mag monter sous comité yëpp ñu organiser wu tout joxe spécimen yi ñu amee tuuti moyen ñu jox leen ko waaye na ngeen gëm ni on est dans l'opposition ñi ñu janool tey te doon cotiser di xeex di jaay seen alal di rayante ci terrain ba am lu ñu am kon ñun buy ñu joxuñu dara buy ñu financé wuñu non nee leen gëm sañu bopp nee leen xeex nee leen ñefewaat ba mouvement bi toog parce que man comme dans 2 ans damay dem dinaa fi bàyyi ay milliards bootel bi pare na am ay milliards waaw mais xam nga lu tax dañuy waxtaan foo ñu waxtaan non ta àll la non waaw mais ba tey waaw mais leen ñu eggale parce que tey adduna kenn du ko ñëg adduna lu ko mu tas lu rafet na ñaaw lu tooy na wow Njaaréem bëgg nañ ma lool waaye bu ma continuer bis dina ñëw dinaa demee neneen te loolu kenn du ko fi xaar kon mouvement bi mu fi nekk yéen dinaa fi bàyyi ay milliards ci hôtel bi bii ay milliards la ñu ngi commencé feeg weer benn stade bu mag a mag pour 1 milliard dañuy demandé hôtel léegi bu paree nag mouvement bi dafay toogaat ñu tànnaat suñu biir ay maire ay adjoint maire ay conseillers su ko defee ñu continuer liggéey ndax su fekkee man damaa dem bàyyi fi milliards yooyee bàyyi ñeneen bu koo yor sama xol du neex kon dama bëgg ngeen gën a laxasuwaat gën a téyewaat gën a ñoŋalaat mouvement bi gën a téyewaat seen dëkk nga xam bu ñu gañee élection yi ñeent yéen a koy gañewaat te bu ñu ko gañewaatee marché bi ñu gën ko liggéeyaat gën a liggéeyaat gare routière bi dolliwaat tali yi xeexalaat Njaaréem ba fii mu nekkoon fi ñu koy indiwaat mu delluwaat fa keneen ndax ku dee bàyyi ku mbëbët
man lu ma mënta def ci fukki at ak ñaar mënuma ko fi def ci fukki at ak juróom man xam naa ne bëgg ngeen xam naa ne bëgg naa leen Cheikh wax na ko yàlla xam na ni sama alal jëpp dem na waaye bu ëllëg bu ñëwaatoon man nag bu ñëwaatoon dinaa def li ma defaatoon ngir jaar man jàpp naa ne bu ñu moon jaareen suba na defaru la dee ma ne nañ leen ma rey lépp balay moo defar suba man foofu laa tool biir nag kon nag kon du ma liggéey lu toll noonu di ko bàyyi ay keneen du ko yàq kon dajaw leen jeunes yi mag ñi téye leen bu baax Malick Fall laa bëgg Malick Fall moom fi tax yéen Malick Fall lañu bëgg mu toogaat su yemee ci lex yi rek te delluwaat ci teer yi xeex ko rek du sotti bu leen ragal yéen a nekk ci dëgg yéen a am dëgg ñi leen taxaw di saboté di ma saboté ci internet bi di jëm ci rajo yi naan Malick def fi daal nangam nangam bu leen déglu yéen a nekk ci dëgg yéen du ma leen rusloo mukk xalaatuma sama adduna man mi bëgg njaareem mu jàll mu ne gërëm mu njaareem ma di ko yàq xalaatuma ko sama nit du yàq lu ko loolu nag ngeen war a sàmm ngeen wàcc ci terrain bi ngeen ñeme terrain bi dugg leen marché yi jël leen oto yi ngeen affiché ko seen oto yi taf leen ko seen buntu kër yi Malick Fall ànd ak moom du gàcce ndam la gëm leen seen bopp léegi nag 2014 na mu xumbe woon na mu neexe woon bu ngeen duggee buntu kër yi ba mu pare ba mu def semaine ren nag caravane yi ñu préparé yi Modou Fall pétard ñëw na saf-saf yi ñëw na oto yi préparé ñëw nañu bii passé nii leen doon rendee bii ñëw nii leen rendee bu baax gañe élection yi caravane yi dox ñu tas dëkk bi gañe kon bu affaire yi jeexee ñun ñëpp ñu dajewaat fi fêter la victoire ñu ngi leen di sant na ngeen delluwaat ma di gën ci élection yi ñu gañe élection yi gañe ngeen ba pare gañe ngeen ba pare gañe ngeen ba pare. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.